Cheikh Birahim Diop wala Cheikh Birahim Ndiaye. Alaaji Yankoba. waa njaaxaan naa caayee moo lay siyaar. delloo ziar. waa di siyaar sa technicien yi ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. ñoom Sosé ak ñoom Pape Laye ñëpp maa ngi leen di siyaar. di siyaar Alaaji Mbay Laay fële ci Cambérène ak Mamadou Médor. xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek nañu bàyyee fitna ci wax nañu bàyyee fitna ci jëf fitna xajul ci kenn nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom wala la preuve opposition bi nag fu ne la ñuy waxee fu ne la ñuy génn fu ne la ñuy duggee waaye soo déggee ma ne nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom mooy xeex ak nguur dafa am jeexital moo tax ma ne nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom la ca dolliku mooy Sénégal laa wax Sénégal waxuma nguur gi waxuma gouvernement bi dama ne waa Sénégal laa wax waa Sénégal lii di xeeñ université nañ ci wax dès maintenant ndax musu fee am lu fi mës a am musu fee xew xamuñu ko ca maam ya ba ci suñu jonni tey ñu ngi koy bëgg a indi université nag étudiants yi bu fekkee ne politique moo leen soxal nañu politique génn université bi ñu tëj ko ñu dem politique yi moo gën lii ñu fi indi musiba la ci am réew nañ ko jéem a dakkal la ca doole ko mooy opposition bii ñoom élection yi ñu naan nañ dem élection suba wala ginnaaw duul ñoom ñoo tardel élection yi parce que ça bu ñu demee di waxtaan ñii demee élection ak ñoom ak nguur gi ñoom ñoo fi indi seen i directive dàqal ministre de l'intérieur dàqal gouverneur dàqal préfet dàqal ma Samba dàqal ma Demba président la ne raxas loxoom ci parti bi bu fekkee ne bëgg naa yor réew mi loolu lépp ñoom ñoo tardel kii bi kon nag président la République moo yor kaddu gu dirg moo yor kaddu gu mujj ci élection yi saa bu ko soxalee rek ñu tëral ñu organiser élection yi ginnaaw bu loolu passé Khalifa Sall pour mu yàlla na fi yàgg tànn ak wér. yàgg fi te ànd ak wër ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. Ibra Golf Sud. Ibra fayal rajo boobu ci suuf. na ngeen def. sant alhamdulilah. ñu ngi ziar bu baax. mbaa kenn tawtul. déedéet. jàmm rek. jàmm sant alhamdulilah. waaw ñoo ngi ziar soxna Soda Dieng. ak sëñ Dieng mi nekk dëkk Kajoor. Adama. waaw. mais sama xalaat daal. allo. waaw da ngay déglu ci téléphone bàyyi rajo bi waaw. waaw. waaw acca waa. na ngeen def. waaw bisimilah. waaw na ngeen def. ñoo ngi sant alhamdulilah. ñoo ngi ziar bu baax Ibra Golf Sud. Ibra da ngay bàyyi rajo bi nga déglu ci téléphone bi. ngay wax fay naa rajo bi. waaw acca waa bisimilah. waaw man daal dama sama xalaat tey daal mooy suñu diggante Pekes ak Thielmaxa. mu nekk yoon woo xam ni bii juróom benn communauté rurale ñoo ko seq. muy Médina Dakhar Pekes Niassène Thielmaxa Mbayeen ak Ngandiouf ñu nekk ñoo xam ne vraiment ñoom seen bopp bu ñu jógee tali boobu war nañoo jóg mën koo defar bu ñu jógee dem ci Macky Sall vraiment war tali bu ñu war a defal la ndax depuis dans les années indépendant avant indépendant lañ ko defaroon tali du toj na kenn mënatu fee jaar may ñaan nag communauté yooyu nga xam ne ñoo seq gox boobu muy Médina Dakhar Ngandiouf Mbayeen Pekes Niassène Thielmaxa xanaa war nañoo fulla joo xam ne ji fexe ba defar tali boobu waaye tali boo xam ne bi depuis boobu mi ngi fi amul kenn ku ko defar muy tojee ñu fi jaar te tali la boo xam ne bi vraiment dafa relier nekkee ba Touba. vraiment war nañ ciy jóg defar ko. deuxièmement canal di Kayor vraiment man je propose que vraiment Abdou Diouf ko defoon ba am ay piquet yoo xam ne ci biir Kajoor fu ne jaar na fa dañ ko war a dekkal boo ko defee nit ñi di ci bay ci jariñu moom ndox loolu lañu war a def. jërëjëf Ibra woote ca Golf Sud ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Birima ñu ngi lay jaare. delloo ziar. waa yaa ngi am jàmm. sant alhamdulilah. ñu ngi nuyu auditeurs ak auditrices ci defam yëpp. kooku. man maa ngi wootee Kaolack Alpha Diop. Alpha Diop. Alpha Diop wax maa ngi soog wax nag ci defam c'était la première fois. donc ñun nag ci ñu ka mooy ñun waa Kewouno extension. Kewouno extension bu Kaolack ci aérodrome bi. waaw. ñun ñoo dëkkee woon foofu.
waaw kër yi ñu tojoon foofu. waaw mooy kër yi ñu tojoon Birama li xaw fii Kewno extension xam naa ci def di ngeen liggéey ci Sénégal. bu ngeen defoon gëstu di ngeen xam ne li xaw fii Kewno extension ñaaw na trop. defati kay. waaw ñu ngi dund ñeenti weer yoo xam ne daanaka boobu ak léegi ñu ngi toog ñu ngi suñu kër yi ñetti fan lañu toj ci kër yi 1er décembre 2 décembre le 3 décembre ñu toj suñu kër yi. ñu ngi lancé appel nag son excellence monsieur le président de la république. que li xew fi ñaaw na trop famille sonn nañ amuñ fuñ dëkk. ci ay néeg yu daanu lañ dëkk ci ay poulailler ci ay kër yoo xam ne kuule guñ ko amul woon ak ci loolu lañ dëkk ci jamono yi. te xam nga lu toll ni aérodrome bu Kaolack ñu koy defar ñu ne aéroport la ñu daaneel 162 maisons mais ñooñu bala ñu leen daaneel seen kër ñu toll fu nekk par Birahim. mais ñaaw na trop nag ba fi ñaaw yem moom ñaaw na. boobu ba léegi nag ñu ngi toog déglul mais ba léegi amaguñ ci benn satisfaction te déggoon nañ président de ne Kaolack gam la Kaolack ak kenn fi la jàngee fii def na lépp kon ñu ngi ko ciy xaaruñ ci kenn gannaaw yàlla moo rek lañ ciy xaar bëgg nañ nag yéen ñi nga xam yéen a yore rajo yi ngeen jàppale ñu ci nu mu gën a gaawee indemnisation yi ñu def ko ci nu mu gën a gaawee jaboot bi sonn nañ trop te nag njiit réew kese lañ ci yaakaar gannaaw yàlla yéen bi ñu ngi leen gërëm leen sant. jërëjëf Alpha Diop woote foofee ca Kahone extension ca Kaolack ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 88. sëñ bi fayal rajo bi. sëñ bi fayal rajo bi. noo tudd ak fooy wootee. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi leen def. sant alhamdulilah. ñu sant bu baax a baax. noo tudd ak fooy wootee. man la Ablaye Ndiaye. maa ngi wootee Bambilor. Ablaye Ndiaye waaw. waaw di ñëwaat rek parce que am na benn dugg boo xam ne duggoon naa ko doon ci wax sa xalaat concernant manifestation yi fi amoon. il faut nit ñi def attention di wax ay nguur kenn du xeex ak moom mais nguur moo dul xeex ak askan xëjul ci nguur ndax nguur moom moo jur askan moo jur nguur laa bëgg a wax nguur lan la bu dul woon askan nguur du am nguur moo dul xeex ak askan te fu nguur xeex ak askan nguur gaay wadd xool leen ko ci àdduna bi dañ bàyyi yooyu te dañu war a bàyyi affaire waasoog yu demee noonu wax naa ko woon keroog dafa mel ni dañ ma bëggoon coupé bu baax ci man waxuma loolu leen dama doon expliquer tout simplement boo Ablaye déggatuñ la de Alassane dafa mel ni dafa dagg ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 bu mu ne dellu si laataa ñu yëkkati jotaayu xibaar yi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Birama Ndiaye na nga def. sant alhamdulilah. maa ngi nuyu Socé. waaw. di nuyu Alassane ak Papa Laye ak Abdou Mbaye mi nga xamante ne moom moo yëgal ni ma rajo bi ku tàmbali na. kon yow déglu. Birama tey la samedi wax sa xalaat nga dama indi sama xalaat rek bëggoon naa nag régime bi fi nekk ñu gën a góorgóorlu ci askanu Sénégal fii ñu toll nii fexe ba nit ñi am ak xaalis ndax xaalis soo ko yoree da ngay mën a régler li nga bëgg a régler lépp parce que man damay jot ay nit daal dañuy complainte di wax naan dañoo am problème fay luyaas te ñi moom kër yi ñu ngi yóbbu nit ñi ci agence yi ak IC yi ñu leen yóbbu tribunal pour bëgg leen a génne seen kër yi te ku ne xam ne ni corona bi daaw la tàmbali woon ba ren kenn liggéeyul nit ñi amuñu xaalis commerçant yi tukkiwuñu ñëwuñu frontière yëpp ñu tëj ko kon dafa laaj fi ñu toll état bi dugal loxoom ci affaire boobu ndax mi ngi seetaan loo xamante ne lu danger la te ñii di locataires yi ak ñi leen di loué dañu leen a war a may minimum sax ñu wàññi liaas yi boo doon 100 000 francs la nga ñu def ko 50 000 ñu xool ndaka nga koy fayee comme États-Unis ñun ñi fi nekk ñëpp suñ toll liaas bu la neexee yaay fay bu la neexee doo fay bu la neexee nga avance ci dara mais kenn du la génne parce que gouvernement bi da ciy dugal loxoom à 100%. kon bëggoon naa régime Macky Sall mu taxaw ci loolu dimbali askan wi ci loolu
te jéem a lijjanti ji xaalis comme ni ko président Wade doon defi indi ko ci réew mi koor gi mi ngi ñëw fii ak 2 semaines ñu fexe nit ñi mën a am sukkar am bisaab am lu ñuy jënd mburu am dépense bu ñu bàyyi seen kër bu ñu génnee seen xel dal te ñuy wax ci réseaux sociaux yeeg ñi def conférence de presse yeeg mouvement yi nañu wàññi wax ci ñoom ñëpp ñu jéem a créer liggéey tension bi wàcc nit ñi am jàmm Sénégal continuer ci jàmm man loolu laa bëgg. muy pouvoir bi ak opposition bi nañu wàññi coow li ñoom ñëpp man seen frère mar américain loolu laay ñaan ñëpp jàmm gën ay jërë ngeen jëf. jërëjëf lu dul jàmm ko gën maar woote ca Amérique ñu daal di jël keneen asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Ibrahima Ndiaye. waaw. ndongali Cheikh Diop Diop moo lay nuyu. sant bu baax Diop. moo lay siyaare moo lay baal ko di la baal ak. delloo naa la. di la laaj si jàmm ak si jàmm yaram. di nuyu sa technicien di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy woote ca rajo bi rek. di leen jaajëfal ci li ngeen waxtaan ak muy mbas mi rek. yéen ñëpp mel na yéen. kon ba yëf yi jóge na bu yàgg ba tey. léegi nag li may wax mooy maanaam fii nga xam ne fi laa dëkk. muy commune bu Louga. ak région Louga. Moustapha Diop mi ngi def li muy war a def ci Louga. mi ngi war a def li muy def ci ministère am. ndax nit ki am na koo xam ne boo dee liggéey doo ko boole ak ay wax ju bari ndax boo nekkee ci plateau yi doo tale liggéey di wax guddi di wax bëccëg amul benn njariñ li ci am solo mooy ni ko président Macky Sall def loo mi ngi koy def mooy maanaam liggéeyal ko ba ñëpp xam ne mi ngi koy liggéey ci Sénégal bi mu yoree ministère de la femme nga xam ne tey jii mooy ministère de finance tey jii jigéen ñëpp xam nañ ci Moustapha Diop du liggéey Louga gi boo ñëwee def na fi tëli kon tey jii def na fi ay lamp yu leer naññi kon nit bu dee liggéey tey jii ñu bëgg a dem ci plateau yi bëgg a yàq ab deram bëgg ko yàqal loolu ci boppam moo dul dëgg moo dul yoon nit ñi nañ bàyyi kuy liggéey dégg nga maam amuñu sàndar ci moom la ko sàndar bëgg a nguwul ñu bëgg a yàq ab deram Moustapha Diop doomi Louga la bëgg na Louga ñu ngi liggéey Louga ñu ngi liggéey président Macky Sall kon nag loolu nit mënu koo passé loolu mu ko wàll léegi nag ma di ñëw ci suñu yoon bi nga xam ne moo jóge sagatu Louga ba Mbàkke Kajoor nañ ci gën a jàppale de mooy dem ministère la bu demee conseil ministre ne ko am naa yoon woo xam ne moo jóge sagatu Louga ba Mbàkke Kajoor day loolu natt nañ ko nattati ko kon nañ ko def tey jii dëkk yi nga xam ne amuñu ndox nañ ci gën a góorgóorlu ndax maire bi nekk muy Thierno Dieng mooy itam mi ngi def kenn du laay kàttanam ànd ko président ànd ko monsieur Moustapha Diop ñu liggéey boo xam ne liggéey bu am solo loolu liggéey def nit mënut a liggéey boole ak wax ak coow koo dégg mu nekk ci plateau ya lañ koy sant du ko def lam wut def rek lay def kon tey jii nañ bàyyi li nga xam ne kuy liggéey nañ ko bàyyi ku liggéeyul moo xam ne liggéeyul waaye daal Moustapha Diop daal ñu ngi liggéeyal Louga ñu ngi liggéeyal président Macky Sall ñu ngi liggéeyal askanu Sénégal loolu daal la ñu doyee nit yeneen ci yëpp mooy dëkk yi nga xam ne amuñu courant fii nañ leen dimbali ñu am courant bu nga dëkk Dóoru Ndiaye Njàmbur dëkk Dóoru suñu Assane Ndiaye la Kër Mor Abdoulaye Seye ngi fi Touba Njàmbur a ngi yooyu yëpp amuñu yoon amuñu courant kon président Macky Sall nañ lañ ci jàppale ci loolu ndax ñëwoon na ba di gën jii de ne woon bu ma gañee danaa leen defal aw yoon yoonee nag ba tey ñu ngi koy jooy foo na jooy naa ko guddi jooy naa ko bëccëg nañu ci dimbali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf jërëjëf Cheikh Diop yabati la Diop ñu daal di jël keneen. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Ibrahima. ñu ngi lay ziar. delloo ziar. di la jottali nuyu waa Nax Neex waa Pikine Est waa Altu Ndangal ma Nduuf Ndengaleer Mbar Jaak Ceeb Bawol gépp. Jibril Sène la. Jibril Sène waaw. sëñ Ibrahima. xam naa ne daal bëgg sa ceeb niin te tegoo ko ci ñàkk miti na trop. damaa xam ne taggaate beeg maye dédicace bi loolu doxalut réew mi. Jibril dañuy wax ci jàmbati askan wi. Jibril. waaw waxal sa xalaatu bàyyi yooyu rek ku nekk xalaatam la. waaw baax na bisimilah. sëñ Ibrahima. waaw. man de damaa jàpp ne ñu ngi ci 21e siècle. 21e siècle fi yenn réew yi di créer ay avion yenn réew yi di defaral seen i boppi oto ñenn ñi nekk ci développement scientifique bu am solo. ñun suñu réew ay nit di am audace di ñu indil ay sareeti mbaam ne dañ koy jox ay ndaw parce que pour mu wàññi chômage bi mais dans quel pays sommes-nous ñii dañoo yab nit ñi wala qu'est-ce qu'il y a mais lii lan la dafa nga ne war nañoo toll ci 21e siècle fu ñuy dajale ay sareeti mbaam ne dañ koy jox ay ndaw parce que dafay wàññi chômage bi mais ñii bu ñu foowee sénégalais yi dama ne nañu liggéey réew mi buñ demee nag ba xam ne mënatuñu ñu joxe réew mi te dem parce que nag jéem tële bonut jéem tële moom bonut li bon kay mooy jéem tële ba pare lànk ne doo bàyyi mais réew du doxe nii président Macky Sall su bëggee liggéey gouvernement bii mu teg
amul Moustapha Diop amul Massamba amul ba Demba ñoom ñëpp de A à Z ministère bi yëpp da leen di wàcce képp ku fi nekk naan sama ministre nii ministre naa la nga cay jëlee dong nga tax leneen taxul waaye kenn ci ñoom ku accomplir mission bañ ko jox te nam ware amul politique politicienne képp la ñuy def ku ci tagg sa nit pour loo ci jëlee képp tax mais leneen taxul réew mi taxul merci beaucoup. jërëjëf Djibril Sène ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum. Birama Ndiaye. waaw waaleykum salaam Birama Ndiaye. kooku. ku ñuy wax bàcc si New York. bàcc waaw. bàcc si New York waaw Birama na nga def sama doomu yaay. sant alhamdulilah si. waaye yow Fatick nga dëkk man Gosaas laa dëkk sama doomu ndey nga. wax nga dëgg. lay ndeysaan yi maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar si. di ziar waa personnel bi yëpp ni Sud FM. ñëpp ak lay fay. ñu ngi jàllee soxna Issa Niang moomu dégg naa waaye juróom dafa làqu yal na ko yàlla xare àjjana. amiin amiin amiin. te baaxee ko ca àjjana ay firdaws yaa jànnatul naayim ak mboole mu jullit ak ñëpp ñoom fa fekk ak ñëpp fay fekk ëllëg. amiin amiin si. te yàlla bàyyi na fi lu yàgg fi di ko ñaanal ci magu yàlla yonent bi ak sëñ Touba Xaadimu Rasuul jaww ji. yonent bi maam Cerno Birahim Mbacke. waaw Birame maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax. delloo ziar. maa ngi nuyu sama madame le maire aussi Fatou Bintou Ndiaye. di ko xamal ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ku am mbaam jëlee ca togg bu amee postu naaru góor wala oto du la bàyyi ngay dox ci yàlla bi. xëy bu ñu lim ñuy defal wax dëgg yàlla mi ngi ci liggéeyu tableau Tivaouane bu baax a baax waaye li ma koy fàttali toujours cross maanaam jéggikaay yi fii ñu que soit muy boo jéemee Tëngéej war a jógee Dakar wàcc di jéggi wala nga jógee Tivaouane wala Jaksaaw wala Lamsar war a jéggi dem war a jéggi dem Uptown maanaam jëm ci kaw jéggiwaay woowu daal nan ci dimbale bu baax a baax. passerelle bi. ay nit ma ngi fi faatu bu baax a baax ak ñi fi gaañu bari na ñi fi handicapé bari na te macha allah alhamdulilah moom lañ ci yaakaar ndax moom luñ ci mën a dimbale. donc ko koy ñaan bu baax a baax te di ko fàttali soññe la nag waaw. jërëjëf bàcc si foofee ca New York ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Alaaji Birama. kooku. Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bool. Alaaji Xaas waaw. soppe maire Louga Moustapha Diop. ak bu Mbàkke Bool Moustapha Diop bu Mbàkke. waaw Birama. waaw. xam nga li may wax toujours rek laay faral di wax gis nga président Macky Sall moom fa la budda yàlla fay ko xolam ak yéeneem parce que démb bi ma seetaan ay waa Sibassor fan yëpp seen jafe-jafe ndox la ñu amoon mais forage bu bënn na tey jii Mbàkke Bool forage bi barki dem mu Ndiaye Diop foofu lañ ko invité dugg naa ci émission bi Mbàkke lu mat ay nangami at a ngi nii ñuy jooy ndox mu naqari ak ndox mu neex yàlla dogal na nee na balaa année bee jeex incha allah ndox mu neex dana ñëw Mbàkke xam nga réew faaw mu am ay jafe-jafe amul benn réew moo xam ne 100% am na DER bii ñuy wax nii maa ngi koy wax Pa Amadou Ablaye Sarr Pa Amadou Sarr DER bi ñii di ko critiqué mais ñoom lan la defal seen ndawi réew ñi koy wax ñëpp kenn jëlu sab jarbaat jox ko téeméeri junni sab jarbaat doon ambulanman ñu yëkkati téeméeri junni jox ko ne ko demal liggéey nga ne loolu baaxul te giñ naa ko ci yent laa wax ñi koy wax ñu ci bëri ñi ci boo doon juróom fukk kenn mu ci yëkkati téeméeri junni may ko sab jarbaat boo naan diw baaxul nangam baaxul da nga naan def naa lu ko gën jafe-jafe yi ñuy wax ci réew mi yëpp nag ñii di ko wax fi leen ko fekkoon fi leen ko bàyyi président bi mu ñëwee muy Rosso muy Casamance muy fu mu ci mën a doon ma ngay liggéey bu am solo xasta nag fu mu am gërëmee dana fa am loolu yàlla moo ko bind maire bu liggéey wala ministre bu liggéey ña nga liggéeyal dana la ne encouragé dana la wax jaajëf ndax ña liggéeyul tax ñu xam ne ñooñu liggéeyuñ Moustapha Diop bu liggéeyee liggéey bu baax ñoom dëkkal ci Louga ku mel ne Cheikh Diop Yaabatu Diop ak keneen ak keneen bu ko gisee da koy rafetlu nit nag bu fekkee ne lu bon da ngay wax lu ñaaw rek ngay gis faa nga ko ci ñu ngi jaalik Malick Cissé ak suñu xarit Alaaji Bool Bool wax bu am solo tey nit ñi war nañ cee bàyyi xel parce que ñi naan la baax na ak ñi naan la bon la war ngeen la xool lan la defal ñun ñoo jël suñu engagement di jàppale président Macky Sall ñi mu jox ndombay tànk nan dee subaat dëkk yéen dëkk
ña fa nekk di jàppale président Macky Sall ñu uuf leen jàppale leen fekk ñi fi nekkoon ñëpp loolu la ñuy def ñii di wax ñii ñëpp ñi fi nekkoon loolu la ñu def Abdoulaye Wade bi fi nekkee ñu leen wax sa xalaat yi yóbbu na leen màkk wutal leen ay charge de mission wutal na leen lu ne Jibi Sey ñu ngi koy ndokkal dégg naa def nañ ko charge de mission kuy def lu baax def sax nga am lu baax kuy def leneen la nga soxal bu tàng ngay dëkk ngal-ngal dong ngay dëkk sànce bu la jox doo ko mën a eggale boo lebee doo mën a fay salaamaaleykum wa taala wa barakatu sa mbay ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. waaleykum salaam dañ sëriñ Birahima. député Moussa Cissé. waaw Cissé. maa ngi nuyu Djibril Sène moomu. waaw. Birahima. waaw. dëgg rek mooy mujj. depuis bientôt 10 ans maa ngi dugg seen rajo ak seen télévision yii di wax ne dëgg rek mooy mujj. tey nag dama dégg suma frère Aliou Ndao ancien procureur de CREI yi dama ko déglu suma yaram daw Aliou Ndao dégg naa muy lay di wax ci affaire justice bi di wax ci àttekat yi ma dégg muy digal Antoine Diome mii tey ministre de l'Intérieur muy ko digal te Antoine Diome moo nekkoon son action yi ci CREI yi Aliou Ndao yàlla def ko natt mënta wax joo baax lépp loo xam ne wax la woon wax joo ñaaw ci Karim Wade ak ay attaque ay lu wax joo bon ci Karim Wade ak lépp loo xam ci Karim Wade la jëmoon Antoine Diome mi moo ko daan wax fekkee naa jugement Karim Meïssa Wade diir na juróomi weer ak ñaar fukki fan lépp lu fa avocat wax fekkee naa ko lépp lu fa juge wax fekkee naa ko Aliou Ndao bu demee ba xam ne atte bi doon atte Karim Meïssa Wade du dëgg tey mu delluwaat gannaaw nii di wax ji di digal assoyem bi ci kër yi muy Antoine Diome mii nga xam ne tey lépp lu jaxasoo ci réew mi tey moom la loolu sëñ bi li nit ñi sëñ Sénégal dañ cee war a jàngee xam ne Macky Sall waxoon naa la ne la ñi la topp naa la tëjal jàppal rayal dañ lay jay rek waaye keroog boo duggee ci ay problème ñu nëbbu ji tey ñoom ñi ñëpp doon la dugal ci musiba bi tey làqatu ju nañ ak comme ci mën na doon nag ñoom ñëpp làqatu ju nañ waxoon naa la ba tey Macky Sall Aliou Badara Cissé wax na la ne la Macky Sall yeewul balaa midi di jot ma topp naan Macky Sall il est 11h55 Macky Sall il est 11h55 nga tëye yeewu tey nag ñi nga xam ne ñoo doon dugal ci musiba yii di la jey di la wax lu la neex ndax sa xaalis ñoom ñëpp làqatu ju nañ waxoon naa la su mittee ñoom ñu daw li ngeen yore woon réew mi jaarul ci yoon léegi nag li may ñaan suma frère Macky Sall waxal sénégalais yi ne doo nekk candidat Macky Sall waxal sénégalais yi ne da nga wut sa parti candidat ak ku fa mën a jëlee candidat ci APR wutal candidat. jërëjëf Moussa Cissé ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Birama waa Kajoor du ñuy nuyu Adama Dieng maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay Adama. di la ziar di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. ñoo ngi la koy delloo. vraiment waa Saloum ñu ngi may yónnee ak ay jaajëfal ak ñaan ci président Macky Sall ci yoonu Kaffrine Gànna boobu xëy defaral na bu loolu jàllee rek ci anti-liberté saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem Kajoor di fàttali président Macky Sall Kajoor rek les 4 communes nga Ndiouf Mirna Ndaxaar ci dëkk yi fa amagul courant tawar ko fa am dëkk yi amagul ndox tawar ko am bu loolu jàllee nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moo lëmbee réew mi muy ci wàllu emploi des jeunes ñu gis nag secteur boo xamante ne wax dëgg yàlla ko fa yàlla teg ma ngi cee def liggéey bu am solo muy ministre bi nga xamante ne moo yor wàllu industrie muy ministre Moustapha Diop ndax gis nañu ni at yi ci ginnaaw gis nañu liggéey bu nga xamante ne lancé woon nañ ko fële muy usine bi nga xamante ne dafay defar ay karo te lu war a mat ay junni ndaw war cee mën a liggéey yàlla dogal na liggéey ba mu ngay sori ba ci weeru juin bii lañ ko war a inaugurer c'est la première fois ci histoire Sénégal man am usine boo xamante ne dafay liggéey ay karo kon jàpp naa ni loolu mooy autonomie li nga xamante ne dañ ko daan jéggaani yàlla dogal suñu président ak ministère yi mu àndal ambition liggéey ko ba li nga xamante ne dañ ko daa wuti bitim réew li ci ëpp ñu di ko defaral suñu bopp yaakaar naa ni li professeur Fallou Cissé daan wax naan kuy dox ci tànki jàmbur doo mën a sori président Macky Sall nag ak le ministre Moustapha Diop li ñu bëgg mooy fexe ba lépp loo xamante ne daan ko def bitim réew ci wàllu industrie ñu mën a fexe ba di ko defal suñu bopp gis nañ nit am na ay unité de transformation yu am solo yoo xamante ni ñu ngi koy def fële ca Casamance unité yi nag li nga xamante ne mooy njëriñam mooy kenn ku ne xam ne Casamance développement économique Sénégal fa la nekk ay fur yu bëree bari dafa daan nekk daan yàqu kon jàpp naa ni bu usines yooyu pare ba ñu intégré ko dina mën a yombal li nga xamante ni fur yi fa daan nekk daan yàqu kon jàpp naa ni loolu am solo la gis naa ne ci programme président Macky Sall ci wàllu industrie bëgg nañu def Touba centre industriel loolu nag mu nekk liggéey boo xamante ni bu am solo la ñu ci jaajëfal ministre bi Moustapha Diop ndax liggéeyam wax dëgg yàlla rafet na kon ñi ngi wax ni président Macky Sall daal Moustapha Diop mi ngi koy jàppale di ko liggéeyal te du ko yàqal nit nag yaakaar naa ñaar rek lay soxla ci ak njàppale mooy ki nga xamante ne day liggéeyal te du la yàqal
te yaakaar naa loolu lañ gis ci ministre Moustapha Diop jërëjëf yow Birama ba ëllëg ak jàmm. jërëjëf Adama Dieng ca Touba ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi man la El Hadj Fallou ba Ndiaye Birama. waaw ba El Hadj. allo na nga def. sant alhamdulilah. dama bëggoon a ñëw ci ñaari tomb bi ci jëkk moom ci affaire collectivité locale yi wax dëgg yàlla jàpp naa ne état bi lim ci def wax dëgg yàlla démocrate yaa ngi koy naqarlu di ko méttilu parce que xam nañ reporter élection une fois 2 fois mais 3 fois te wóorul wax dëgg yàlla loolu kenn mënu ko nangu ndax man li ma xamoon dama gis 1996 élection locale yi fi jaaroon 2000 bi mu ñëwee 2001 seen mandat dafa jeex bi seen mandat jeexee xam nga lan lañ def dañ ko arrêté dañ ko mis fin dem assemblée nationale def ko mis fin te lañ doon wax amendement Moussa Sy en même temps def délégation spéciale ñu doxal juróom benn weer def ay élection maanaam mandat bu jeexee nga dàq ko mu jeex vraiment xel warul mën a nangu sax ngay koy renouveler waat lu jëm ci xëyu ndaw yi nag damay toujours rappeler état bi toujours moom dafa opté auto emploi nit ku am expérience dañ koy defal parce que li wóor mooy ndaw dañ koy former ndaw dañ koy jàngal mu am expérience ñu soog koo lebal waaye xëy ñu génn ci diplôme ak amul benn expérience man dama gis système français yi wax dëgg yàlla j'ai des gosses à partir de 2e année ngay commencé di def stage service yi nga xam ne sa diplôme sax pour mu valide sa entreprise yi ngay defee stage ñoom ñoo lay noté ñu soog ko validé fii nag yow xale boo xam ne da ngay jàng di jàng ba doctorat sax boo ko amuloo benn expérience ci liggéey bu la joxoon ay milliards yi du sotti te it boo xoolee FNP 7 milliards lañ njëkk a génne loolu dafa nax saay keneen kuréel yi ci toppaat dafa nax saay lu ko jiitu woon taaw Abdou Diouf dafa nax saay kon donc jërëjëf El Hadj Fallou Ba foofee ca Kaolack ñu daal di jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. waaw kii de sa waa ji la rek moo dox solo. sëñ Modou. waaw gëj nga waa dégg xam naa ne. gëj nañ déggante waaw. waaw na ngeen di bàyyi yéen a ngi jàmm. ñoo ngi sant naka mbokk Italie. waaw Italie ñu ngi sant yàlla baax. acca bisimilah. waaye yéen a ngi si jàmm baax yéen it. waaw ñoo ngi sant alhamdulilah. waaw maa ngi nuyu waa Sud FM yëpp daal. maa ngi nuyu yàlla sant. waaw. di la wax ne waa Louga nag dañ lay déglu sama mbokk yi nekk Louga. ñu wax góor gi day déglu toujours góor gi dawalkatu voiture. waaw dañ lay déglu baax a baax Sud FM. ñoo ngi leen di nuyu waaw. waaw Birame dafa mel ne réew mi daal gars yi nañ ñu ngi dox damaa yegg nag dox gi nag day xaw a xanaa kon daa demee côté daal. ndax man fi ma dëkk Louga dëkk naa fa 30 ans maanaam la ma dëkk man Jili Mbay moo ko nattoon waaye waxuma la mais tëli yi fa Jili Mbay defoon sax yàqu na waaye kenn defaru ko man boo fa dëkkee léegi amul tëli bu ma jege wala tëli bu jaar sama wet wala dara loo xam ne mën naa ne daal lii bokk na ci lu ko gouvernement def léegi nag bu fekkee réew maa ngi dox yow kay kon kay war ngaa def dara lu la jege lu mel ne assainissement wala leneen waaw mais bu fekkee xanaa ñoom xëy na ña fa nekk kon dañuy liggéey la ñuy liggéey seeni côté parce que man gis naa tëli yoo xam ne ci àll bi lañ jaar ay sancaan lañ jaar wax dëgg yàlla bala ngaa tëli ci ay sancaan wala yàlla war a tëli foo xam ne ay nit a nga fa dëkk surtout côté kër Jili Mbay nga xam ne tëli yam fa defoon sax yëpp nga toj ba rajaxoo waaw te amul benn tëli bu ñu cee defar affaire bi daal daf ma jaaxal man te li ma leen waxoon rek man neewoon naa leen réew mi maanaam saxaar bi bopp bi moo paan xam nga man ñu naan nañ wàcce ministre da man du bokk wax ñoom gis-gis li may gis mooy match de football bi maanaam problème bi du sóor yi entraîneur bi mooy problème man loolu laa gis waaw bopp bi daal moo paan réew mi waaw parce que nag teggi nañ tegaat ba tey taxul dara sens us bu ne tey la coow li gën a bari kon nag yaakaar naa ki jiitu moom moo mënu rek waaw te li ñu gis ni ko réew alal ji Ndakaar daa mel ne moom mooy Sénégal lépp Ndakaar lañ ko def ñaata milliards la ñu fop Ndakaar yeneen dëkk yi ci àll yi yëpp amuñu dara am na ñu amul ndox mu ñu naan am na ñu manqué lu bëree bëri waaw
te Ndakaaru gi ñuy fab alal ji di ko fi def boobu manifestation amee ñoo leen di sonal ñooy toj ñooy rajo xa ñooy def leneen ñu ne ci àll bi am jàmm kenn deful leen dara ah réew mi dañ ko seetaat baax na jërëjëf maa ngi ziar. jërëjëf sëñ Modou Asalo foofee ca Italie ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 tey kan tënku leen ci ponk li ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boo ngeen leble fi bor. kenn ku mujj ñu daal di ko jël laataa ñu yëkkati jotaayu xibaar yi ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. Birama Diop. waaw Alaaji. naka moom. waxal gars yi ci ginnaaw ne yaa mujj. dégg nañ ko da nga tekki. serveur bi neexalul kenn. Birama nuyu na la nuyu sa équipe technique. ñoo ngi lay fay. baal ñëpp àq tey baal ñëpp àq di nuyu de passage Adja Rato Soda Dieng surtout Touba Darou Khoudoss. Birama. sortie bi président defoon daal après maanaam manifestation yi waxoon na dana dekk c'est plus de 350 milliards pour def ko ci jeunesse bi. pour résoudre le problème de l'emploi au niveau du Sénégal. su ma sañoon na xaalis boobu bu koy dugal na ko dugal ci artisanat bi. artisanat bi li muy jël ci liggéey. amul benn corps bu koy jël corps la boo xamante li muy régénérer ci liggéey amul benn corps fii ci seen àdduna bi bu ko fiy jël amul. kon alal jooju nañ ko dugal foofu ci artisanat bi pour ñëpp mën cee gis seen bopp ndax mooy corps bi nga xamante ni aussi li muy mën a jël ci emploi amul benn corps bu ko mën a jël te taxawoon na fii ci bi muy def campagne ne bëgg na 1 million dana dëgg recruter 1 million d'emploi te corps boobu mën na jël plus de 2 millions d'emploi li may bañ rek xaalis boobu mu def ko comme ni mu defoon DER bi nit ñi lepp ko duñu fay wala ñi lepp ko jël gaal gi des ci géej gi wala ñu def comme ni ko enseignants yi defoon aussi dem ci DER bi jël ci xaalis bi te du mu ci fenn kon bu mu doon xaalis bu ni leble bu mu doon xaalis bu ni neexalee mu doon neexale boo xam ne neexale partisan lay doon yooyu yëpp mën na ci bañ a ñàkk pour bañee loolu na ko dugal ci artisanat bi créé na woon na fii ne chaque le 22 décembre leen def journée nationale de l'artisanat kon alal jooju na ko dugal ci artisanat bi mu mën a suqali secteur yu bëree bëri su ko defee loolu taux de chômage bi dana mën a wàññeeku waaye su ko bëggee jël nag def ko comme ni ñuy defee yeneen kii yi day daal di dem nuroog mbiram slogan rek te kenn du ci gis seen bopp kon président alal jooju bu mu doon comme alalu DER bi fi mu jaar ndax ñu bëri gis ñu seen bopp dugal ko ci secteur de l'artisanat askanu Sénégal mën ci gis seen bopp secteur yu bëri mën ci suqaliwu ndax li muy jël ci métier amul benn corps bu koy jël te bu boobaa problème l'emploi da nga soxla 1 million nga soxla woon da nga ci am 2 millions soo ko defee Sénégal dana jëm kanam bu soob yàlla jërëjëf. jërëjëf Alaaji Boy Diaw ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi sant leen gërëm leen ñu wootewul ak ñu doon teewlu yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ngeen bañ a toxal seen antenne Abdoulaye Diop mooy ñëw ak yéen ci xibaar yi ci faram fàcce gi ci wàllub français gërëm bu baax kii lee di Alassane Wade mi féete ci xarale gi ñu leen di bàyyi ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo